Oh, you chill. GS Production. Fancy on the beat. My baby girl. Oh my baby, yani ci sama xol bu dul yow duma ko mësa xool gaal lekkatuma suur ma nanatuma mandi gisatuma ku naan ma sewi no girl, yeah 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 yani no girl, yeah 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 my love, come on baby girl, yeah aduna lu ci biram girl naa la ko sagal duma bañ damay nangu mem girl so my single cause girl yeah the one I love, yeah follow me we go together in a world of hero girl goody so man get up now wake up to my back up never ever girl jaranga ma dugu si degal harumante duma si tay jakarlo gaynde bu xiif ma di ko ray girl dina ko GS over Production. oh my baby yani ci sama xol bu dul yow duma ko mësa xool gaal lekkatuma suur ma nanatuma mandi gisatuma ku naan ma sewi no girl, yeah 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 yani no girl, yeah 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 my love sama mbëggeel ci yow no duma sa taay gaal be ba ma daay ndax yaay sama waay gaal come to be my daughter mother I will be your baby father girl but tell me how you do that you broke my oh my baby yani ci sama xol bu dul yow